dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News talaata tey jii ñaar fukki fan ak ñett weeru janvier atum 2024 yéene kaay yu bari ñëgg ca politique ba tey ak résistance bi parti démocratique sénégalais woote le regard nañu résistance dëgg moom la PDS bëgg ay militangam taxaw ci ngir àq ak yelleefu Karim Wade gii ñu salfaañe ci élection présidentielle bi ñu foqati ka ca boobaleb yéene kaay PDS ngay woo ay militangam ngir ñu waajal résistance jubluwaay bi di dakkal salfaañe gi ñu nekkee ci àq ak yelleefu Karim Wade waaye itam démocratie bu Sénégal démocratie booba war a tax ñu bàyyi askan wi tànn ki nu bëgg mu jiite ko l'indépendant loola waral mu ni PDS soobu na cib guérilla xeex dëgg lanu nar njabootuk Abdoulaye Wade gi ca booba lépp yéene kaay ña nga naan élection du am ci mim réew te Karim Wade bokk ci critique dëggal ko ne coalition Karim 24 résistance lanu woote bàyyam Abdoulaye Wade moom ca le peuple quotidien la muy woote mooy ñu tasar conseil constitutionnel maître Abdoulaye Wade ca booba lépp yéene kaay ña nga ñuy xamal ne yónnee na ab délégation ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Farba Ngom ak Abdou Latif Coulibaly yéene kaay bi ne ñoom la waa PDS joxoñ ca lëkkaloo yenuy tudd ca conseil constitutionnel muy les connexions douteuses lii lépp nag PDS tee ko nii firnde te naan ay militangam waaj leen te dégloonu ndax ci résistance lañ jëm waaye Walf Quotidien la ko jaaxal mooy cour de justice bu CEDEAO ba Karim Wade jëm yéene kaay bi ne kalaame ga mu fay kalaame mënees na koo méngale ki gént l'évidence méngale Karim Wade ak ki gën a ñàkk le grand perdant la ko journal bi tuddee ci xëtam gu njëkk l'observateur gannaaw kaawu Karim Wade ma nga ca kaawu parti démocratique sénégalais ci boppam PDS mooma wuute ñaari élection présidentielle yu tegloo ci réew mi di Sénégal ca yéene kaay ba ñu gis ni lu ko mën a yàqal la lu ko sax mën a faatu googa nag la parti bay bañ waral muy woo militangam ya ca résistance ca enquête PDS di sàkku ñu seeyal conseil constitutionnel yéene kaay booba gis ne ñàkk bokk Karim Wade ci biléb élection chance la ci Idrissa Seck booba jamono ca les échos Cheikh Mbacké Bara Dolly ma ngay wax lu rëy ca Karim Wade di ko jéebaane ci double nationalité bi naan keroog ba ma ko waxee na wacc booba lépp nationalité daf ma ni raciste nga Cheikh Mbacké Dolly ne it ba ma ko waxee takkal doomu Sénégal rawatina ku cosaanoo ci famille si bu Tiwaawan la ko Karim tontu nee na weñ wu ca dal dee mu dolli ca it ne Karim Wade dafa mer ba futtu keroog ba ma ko ni na tàmbale jàng wolof yooye la jéebaana it source a yeggee nanu ko ca boobaleb yéene kaay Cheikh Mbacké Dolly di waxit la ko Karim Wade tontu ba mu ko wacciloowee double nationalité bi takkloo ko doomu Sénégal mu ni keroog Karim Wade mer ba futtu la def ñu teg ca diir bu gàtt mu takk doomu France mariage la bu mu doon nëbb ñu dawal tuuti Karim Wade bàyyi faf di làkk as tuut sa mu doon jéem a wax ci wolof maanaam Karim mujjantal gi ay tubaab dong la doon wax buñ sukkandikoo ci Cheikh Mbacké Dolly manu fekk it ca Vox Populi muy dolli xar mi karaw ne Karim Wade lu ji njàkk mooy njàkk ci seppi gi nu ko seppi ci élection présidentielle bi Cheikh Mbacké ne ëpp na juróomi at maa ngi naan Karim Wade sa nationalité France bii danga koy wàcc takk doomu Sénégal mu ni Karim waxuma la defut lool sax waaye daf ma ni raciste nga xas ma ba ma raab kon lépp mooma ndax mosu ko woon a bëgg Cheikh Mbacké Dolly ragg deru Macky Sall bam set ne lii lépp lu ci waay wax Macky Sall tooñ ko ndax Karim moo Khalifa Sall yemoon kaa waaye Khalifa ngi nii xeex na ba mujjee nekk candidat ci élection yi kon Karim ca boppam moo bëggutoon na nekk candidat loolooy dëgg farandoo Ousmane Sonko ye ñoom ña ngay wéy di jàpp ne seppi gi nu ko seppi ci élection yi du dëgg du yoon ci le regard lakos di kuréel gi jaboote leader yi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ña ngay ñaawlu na conseil constitutionnel doxale ba seppi ko ci élection yi ca libération Birame Souleye Diop bokk ca lakos googa ma nga naan bëgg-bëgg nguur gi du lenn lu dul hold up électoral maanaam sàcc élection yi te loola nag tàmbali nañ ko waral Birame Souleye di sàkku ci opposition bi yépp ñu defaw say fexe jot fichier bi xam lu ca ne te taxaw tem ngir élection yu leer mucc ayib am ci réew mi gannaaw ba mu amee ñetti candidat moom Ousmane Sonko tànn na ko dese le quotidien ne tànn googaa nar a jafe nag yéene kaay bi ne guerre des trois moo ca am ndax ex Pastef jomaay la ñu gis Habib Seck Cheikh Tidiane Dièye ñoom jàpp ne ki am meilleur profil maanaam ki ci gën a jekk képp lan war a jël yor bi booba jamono mu naan jomaay yay porte étendard bu projet Pastef yëf yi jar te xalaat bu yàgg ca booba lépp journal lakos naan Bassirou Diomaye Faye bu nekkee candidat Ousmane Sonko mooy candidat kon ñun am nanu candidat am nanu projet am nanu it ku yenu projet bi te mooy Bassirou Diomaye Faye waaye Diomaye mooma point actu nee na bu nu ko falee Amadou Mame Diop mooy doon njiitu réew mi la ko waral mooy yéene kaay bi nee na Bassirou Diomaye Faye mënta campagne lu dul mu am ndigalu juge bu ko amul nag des ci kaso bi ba nu fal ko ba noppi moom Bassirou Diomaye Faye du mën a prêter serment yéene kaay bi nee na loola mën naa tax conseil constitutionnel daal di constater empêchement wa maanaam ne njiitu réew mi dafa am gàllankoor bu ko defee ñu tëggaat yeneen élection ci ñetti weer ya ca topp point actu moo ni gisee yéene kaay bi gis te geneen wet ga ne tekkaaraluk Macky Sall daa yokk fit gaa yi gannaaw Aminata Touré ak Bougane
Bougane PDS ak K24 ña ngay sàkku ca Macky Sall mooma mu delloowaat Karim Wade ak xam ak yelleefam te tas conseil constitutionnel gii fi nekkee lëbëj carte gi. Direct News booba jamono naan fa carte ga jaxasoo dëgg kay mooy ca Benno Bokk Yaakaar yéene kaay bi ne Mame Mbaye Niang dalatina ci kaw Amadou Ba nam ko daan defe waaye journal bi la ko jaaxal mooy lu waral Mame Mbaye Niang nekke ni mu nekk te dara fekku ko ci Macky Sall du ca yëy du ca yàbbi. Journal bay fàttaliku la Mame Mbaye Niang daan wax Aminata Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr ak ña mel na ñoom ca coalition Benno Bokk Yaakaar. Journal bi dem bay laaj kan moo ne ci ginnaaw Mame Mbaye Niang ana kan moo koy aar ba tax lu ko neex def te dara du ko ca fekk. booba jamono ca xëtu yéene kaay yi di 24 heures Dakar Presse Sud Quotidien ak Le Témoin ña nga fay wax ak yelleefu doomu aadama yañ doon nat ca kanam mbootaay xeet ya waaye yéene kaay ne Human Rights Watch deltu ginnaaw la gisal Sénégal ca woowale wàll. Le Réveil it yeggee ñu la rapport Human Rights Watch ba wax taqal Macky Sall rip. Journal bi ne booba lépp kuréel joxoñ na juróom-ñaari nit yu nu fàtte enquête amu ca junni militant yi opposition bi yuñ dugal ci kaso bi te teguñu ko ci lu dul politique. Human Rights Watch it Le Réveil nee na ma ngay sàkku ay enquête ci njombe yi takk der yi def ci nguurug Macky Sall gi njàmbaas ci libération wu détenu politique yi maanaam képp ku nu jàpp te politique waral ko. Le Réveil ne Human Rights Watch ngay sàkku ñu teggi la loxo. Sud Quotidien ne ci rapport 2023 bi Human Rights Watch daf ca taqal Sénégal répp ne ko àq ak yelleefu doomu aadama nanga koy salfaañe ëpp na ba yegg ci lool. Aïssata Tall Sall ca kanam mbootaay xeet yi di conseil des droits de l'homme bu ONU la mu fa lay mooy àq ak yelleefu doomu aadama nguur gu Sénégal caaxaaneewu ko muy lu Seydi Gassama am xel ñaar ca booba lépp journal bi di la Témoin mooy gis Aïssata Tall Sall sorro bu avocat ngir taxawu nguurug Macky Sall ca kanam mbootaay xeet ga mu doon layal àq ak yelleefu doomu aadama ak nu ko sàmmee ci mim réew. Dakar Presse ne waaye Human Rights Watch lu wuuteeg loola la wax. Journal bi wëlbatiku dem ak ñun ca Seras ne ñu lu yéemee fa am muy ab boucher bu faat moromam Vox Populi ne ren di kay la ko def. Libération di ñu wax li dox ci seen diggante ba jéey ji am yéenekaay bi ne ñeenti junneeg téléphone bu yàqu moo waral coow li coow loola nag samedi ba tey Abdou Mbaye bàyyiwu ko ndax ma nga doon wax ne dana faat Abdou Diaw mi nga xam ne tuddee na ko doom. yéenekaay bi ne ca fajarug démb ga la bett xaritam ba doxe ko ginnaaw tëral ko ci suuf dawal paaka ca baat ba mu defee musibaam jooja ba nuppi nag Abdou Mbaye daw la def waaye géolocalisation baa ko rey ndax ca ngeexoox lanu ko tegee loxo. sunu gaynde yi teg tànk ci Coupe d'Afrique des Nations bi ba mu tàmbalee ba tey ñoom la yéenekaay yépp daanaka di woo ñu mottali liggéey bi tey seen digg ak waa Guinée Le Soleil ca jongante booba ne yàkkaroo dana tàng jër tey. Laas ne ko ñoom gaynde yi sax lanu bëgg mooy gagné seen match yépp maanaam def carton plein. Stade ne mooy dëgg benn bëgg-bëgg lañ war a am mooy ndam rek. Vox Populi ne bu weesoo ndam Guinée ak Sénégal it lañuy xëccoo mooy première place ba. Aliou Cissé ca boobaleb yéenekaay naan sunu xol yeeg sunu xel yi leneen newu ci lu dul am ndam. Balla Gaye 2 mi am combat dimanche ñaar fukki fan ak benn weeru juillet wax ca dajeek Tapha Tine sunu lamb moom la yitte woo tey xëy di lim juróomi mbir yim jàpp ne Balla war na koo def ngir yaakaara am ndam ci biléb combat ca la nuy taxaw tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.